asalaamaaleykum mbokk yi teel alxames juróom-benni fan ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-benni fan bokkul ci lim yu fàttee lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu lekkee ba noppi bu mu raxas loxoom lu dul ne da ko mar ba ñam wi set xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida akala ahadukum fala yamsax yadahu xatta yalaqaha rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtaan doon tàbbi juróom benn waxtu bu tegal ñetti simili tisbaar benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan ñeenti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñett gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin